jàmm ji info point net, informer, éduquer et divertir dans la paix. yow muy bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bi nga xam ne moo di jàmm ji info point net. macha allah oustaz laataa ngaa tëj rek dernier kàddu yi lan la doon rek ñu daal di tëj. waaw man sama dernier kàddu. xam nga lii benn saak la yëkkati ba tuuti rek. saak bi si ngeen ni mu rafetee rek. macha allah. ki ma koy yónni. daaw jéeg fële la ma yónni woon tàndara ma ñum bayal boppam. yónni ko taalibeem. fa la xaritoo yam tàndara ma. mu may ma ko. ma bëgg ca lool mu ni ma. dafa am montre bu ma la jëndal. su ma sañoon nag nga jot ci. ma ne ko dinaa ko jël si. daaw ji daaw bareen fan yii mu tolloo mercredi bi passé mooy ñaata fan mooy la 7 ku ñuy wax xaadim woo ma ne ma kilifa gee la soxla ma ne ko jox ma ko muy sëñ Modou Kara Noreyni mu nuyoogu man ne ma bàyyil ma jox la soxna si boo paree ma jëlaat la mu jox ma soxna jee samay xarit lañu soxna jee gàmm yi may def Tiwaawan di ko gàmmool xale yi ñu tuddee ko da cay def sama enveloppe bu bopp bi mu pareeg man suñu wax mu jox ma sëñ Modou Kara mu jàmmanteeg man ne ma ñett dee bëggoon naa ko bàyyi leen xel li may wax de ñett bëggoon naa ko nga defal ma ko jox la montre boo takk jox la lonet ma jaaxal nag man du may takk ko su jox la lonet yoo takk jox la xarum tabaski ñeme naa toog kii di ko fenal sëñ Modou Kara ko ñemee fenal dama laa bëgg a jox montre boo takk jox la lonet yoo sol jox la xarum tabaski mu ne ma am naa ku nekk Mboro moo la koy indil xar mi ma ne ko baax na jërëjëf Mbàkke ñu coupé ba ñu coupé xaadim woowaat ma ne ma foo ne ma ne ko maa ngi Tiwaawan mu ne ma sëriñ bi da doon wax ñu xam foo ne ñu indil la ko ma ne ko Dakar kañ ngay ñëw Dakar ma ne ko samedi mu ne ma ban heure ma ne ko 10 heures ci suba mooy heure bii ngeen ma jël si mu ne ma baax na ci tuuti mu oowaat ma ne ma sëriñ bi nee na mu ngi yebal ñu jël oto fekk la Tiwaawan indil la ko kii sëñ Modou Kara Saddiq moo ko indi ak rakk soxna Dieng bu góor muy lii man nag dama garaaw teraanga duma ko nëbb de man géwélu teraanga laa man Iran mais nag non stress de non souci c'est Iran montre baa ngi macha allah bii la ma jox ma defal ko nii dana am ku naan ñaari montre yi ne waaye yow doo nitu dara bii wane la bii takk la bii la ma sëñ Modou Kara jox rafet na macha allah mu teg ci noonu naa ko danaa ko takk ba nga gis ko mu ngi nii sëñ Modou Kara mu ni ma dina ba ma bëggoon jox lonet yooyu sol yéena fi gën a soof nag ma ne ko danaa ko sol ba nga gis ko man du ma fen du ma fen mukk ci àdduna maag yàlla rek am na classe man la gën a jàpp lu ngeen ma gisee man la gën a jàpp oustaz ay waaye si bi bu ngeen di dem di ko dugal dama leen di laaj ndax sëñ Modou Kara Noreyni rafetul macha allah rafet na lool macha allah rafet na lool trop kii man la ko jox caméraman kàccoor nag gis naa yi muy def waaye gis nga ko
moo ma ne dama bëgg nga takk sama montre sol samay lonet tabaskee sama xar macha allah moo ma ko sant ma ne ko dinaa ko sol dinaa ko takk takkuma ko mu ngi nii de mu ngi nii de lii la ma santoon ma def ko jërëjëf kontaan naa ku ne xam na dem leen ci net bi ngeen xool sa digganteeg moom waaw na Sénégal sama digganteeg moom yu bëri xew na fi ma taxaw dëgg la moom ma sañ seen nii de neexu leen caméra macha allah jërëjëf macha allah mu doon kàddu yu ama am solo ginnaaw bi mu waxee teraange gi nga xamante ne moom la ko sang boobu defal Mbacke Balla ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziar waaye di nuyuwaat bu baax doomam jooju di sëñ Ahma Mbacke moom it ñu ngi koy ziar bu baax a baax Mbacke Balla ay sa buri mbokk yi di kontaan bu baax a baax ci dajo bi nga xamante ne nag jàkkaarloo woon nañ ko ak Oustaz Iran Ndao di leen jox dig daje ci beneen numéro jërë ngeen jëf. Jàmm ji info point net informer, éduquer et divertir dans la paix. yow muy bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info point net